kii ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax alhamdulilah tey ñu dikkaat yéen ci cabinet bi nga xamante ne nii pour dimbali doomu aadama moo tax ñu tuddi ko ci béréb bu sell bii tey ñu ñëwaat ak yéen ci feebar bu am solo boo xam ne dafa gën a sonal doomu aadama yi mu mel nag ban feebar muy feebar émérite li mu mën a yàq ci jëmmi doomu aadama yi dafa bari lool tey ñu di ko fekk waat sëriñ bi ci biir cabinet bi mu bëgg ñu waxtaan ak moom ci wàllu li ko demee nag émérite mu wax ñu ni mu def doomu aadama ak nan lay yàqee ci mbir doomu aadama bëgg daal mu wax ñu ci lu baree bari sëriñ bi ni ngi lay nuyu dina bàyyi nga nuyu mbokk yi lay seetal. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di siyaare mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi di siyaare ñi ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp tey ñëwaat ak yéen fii ci cabinet bi indi leen garab yi am solo yi tey ñu waxtaan ci tomb boo xam ne ci wàllum hémorroïde la ñuy waxtaan muy jàngoro joo xam ne jàngoro ju sonal doomu aadama yi la te jàngoro yi nag dafa nekk jàngoro joo xam ne li ëpp li koy joxe lekk pat lu bari moo koy joxe comme di añee ceeb di reere ceeb ak di lekk lu baree bari lu mel ne ay wàllum pat daal ay spaghetti ak ay macaroni yu ci aju yu mel noonu boo koy lekk lu bari ba pare sa yëngutu bëriwul ngay toogaay bu bari dafa lay faral di dal te hémorroïde ñi mu gën a yeb mooy ñi nga xam ne suñ mbokki sëriñ si nga xam ne dañuy toogaay bu yàgg ak sëfoor si ak tailleur yi ak ñi nga xam ne dañuy liggéeyu toog képp ku liggéey ci liggéeyu toog lu toogaay bu yàgg rek ak ñi nga xam ne ay jàngalekat ndax yëpp ñu ci aju pour di lekk pat bu baree bari te doo yëngutu pour mu dal la day yomb hémorroïde nag képp koo xam ne moom dal na la am na ay cause yu muy def première cause bu muy def day sa biir bi day yuux lu baree bari foofu nga dégg sa biir bi naan di yuux boo xam ne daf lay jaaxal parfois tamit bu bëgg a dem toilette te boo demee ba ci toilette doo maa dem toilette ngelaw rek ñuy génn mën na laa diggatul tànk yu metti ak nit yu metti day dem ba daf lay indi néew kàttan képp koo xam ne nag yaa ngi yëg cause yooyu rek sa yaram da nga teel a daw ñëw ci cabinet bi ndax jàngoro dana toll foo xam ne dana dem ba daf lay gañ boo ci teel a jóg boo yëgee sentir sa yaram rek am na loo yëg sa yaram loo xam ne cause bu weneen li hémorroïde la da nga teel ñëw ci cabinet bi boo ñëwee ñun yor nañ fi ay loo xam ne ay test la ay machine ak yëpp lañ yor yoo xam ne dañ lay testé xool ban façon jàngoro nga amul yëpp ndax garab yi nga gis fii yëpp ci laboratoire yi lañ koy dugal am na koo xam ne moo nekk ci technicien bi moom moo seere yooyu yëpp garab yi amul benn garab boo xam ne bu am cholestérol la ak buy lore lépp gàncax bu naturel la bu fekkee ne hémorroïde daf laa dal moom boo ci teel a jóg mën naa dem ba daf lay indil feebar néew kàttan hémorroïde bi nga xam ne da lay tee toog day picc bi génn la boo xam ne doo mën a toog da ngay wet hémorroïde boobu boo ñëwee am na benn poids boo xam ne dañ la koy jox am na lu lay jox nga koy naan am loo xam ne nga ko ciy diw ak leneen lu muy àndal boo ko ci toog defee ab diir balaa mat une semaine picc boobu dana rees picc bi nga xam ne dafa ne ci biir na ndax hémorroïde ay picc yu bari lay doon garab gi ngay naan mooy évacuer picc yëpp génn ko ba mu set nga delluwaat nekk na nga meloon te day waral te hémorroïde bu nekk ci yow boo lekkee du gaaw a rees mën ngaa añ toog ba timis sa añ bi di doog a rees mën na laa andil néew kàttan da lay miir loolu bari te en même temps picc boobu ngeen gis day sonn dëtt ak deret mooy waral sa tànk yi metti ngay miir lu bari képp koo xam ne daf laa dal nag bu lay traité dañ lay wax li nga xam ne moom la hémorroïde bañ hémorroïde li mu gën di bañ bu la dalee da ngay moytu yu weex yëpp ak yu ci aju moo xam café gu foor la ataay di foor far mu soow mu far moytu kaani foofu rek ak yu ci aju ak bruit bu bari da koy bañ comme tey mën ngaa dugg ci oto sax jëm fenn boo toogee toogaay bu yàgg boo wàccee sa hémorroïde lay métti ba doo mën a toog te gis na hémorroïde ki mu daal da ngay métti boo xam ne day mel ay puso lan lay jëm même boo amoon sa soxna sax boo amee moom rapport ba pare da ngay yëg ne yaa ngi yëg coono yoo xam ne day mel ay yat la doon dóor ba ci jigéen fan yi am na ndaw sax maa ngi ko ci doon traité moom nee na daanaka bëgg di jaxasoo heure bu jaxasoo borom këram day mel dañoo dëbb lu mel ne kaan def ko ci pay bi nga xam ne loolu dafa metti loolu nag képp koo xam ne moom mu ngi def ay effets yu ndaw di commencé def ci yow rek di feeñu da ngay teel a ñëw ci cabinet boo ñëwee ñu traité na ko ba mu faj bu mu wér jàngoro nag boo bàyyi ba mu def ci yow ay 10 ans ak yooyu pour mënoon na koo fajal nag waaye faj bi day yéex ndax boo gisee sax ñu naan la weer pour borom jàngoro yi nga xam ne dina leen dimbali waaye fekkee da ngay doo ko dal boo ñëwee ñaari semaine rek ñu kii dugg ci yow évacué ko ba mu set nit waaw hémorroïde moom feebar bu sonal doomu aadama yi la te néew kattan gi ñu wax sax mooy gën a tuuti ci li mu wax hémorroïde day dem ba day faat doomu aadama ndax métit bi nga xam ne moom la lay teg doomu aadama mënu koo tanir waaw tey nag dañoo ñëw ci waxtaan ci hémorroïde chaque jour rek dañuy waxtaan ci benn produit la ñuy waxtaan suñ seen YouTube bi Asrar 313 yéen ñi fay suivre internet yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ñu ngi gis lépp yéen a gis ñu ngi apprécier suñu liggéey bi chaque jour moom dañuy waxtaan ci benn produit la tey nag hémorroïde lañ leen andi loon jërë ngeen jëf